Fanny Nuesu, nous avons dit que l'homosexualité au Sénégal. Drapeau bi dama ragal Sénégal ñuko xamul won sax légui mu jëñ ko xam drapeau bi muy drapeau bu homosexuel yi tanal sen bop muy le drapeau de la communauté LGBTIA drapeau bi 6 couleurs la gis ngeen ni rouge nek ci kawam orange top si jaune vert bleu ak mauve li tax fan yi ñu jugone ci drapeau bi artiste bobu ñuy wax wali sek dafa sol drapeau bi di def concert Sénégal daf ko sol fessel ko ci bëss bi nga xamné jamono yoy en Europe ñu ngi doon wax waxu homosexuel yi ak seen ay défilé ñuy wax gay pride drapeau bi la solo gis nañu ñëpp ñuko ndokkel ci aduna bi ci ay homosexuel yu nekk France ak yu nekk fi sax Sénégal gis ngeen li homosexuel yu doxantu seen gay pride ñom ñoy yor drapeau bi diko magal ndax neñ moy seen signe kep ku and ak ñom mom nga wara yor dang ko wara fessel ci ay brassa ci ay mbaxane ci ay t-shirt ci ay jean ñepp ko wara woné fessel ko parce que ñoo wara imposer doomu adama yi seen existence parce que ñom dañoo bëgg sey seen biir dañoo bëgg dëkk aduna bi yëpp ñi am fa seen ay ak seen yelef manam dans 72 pays dans le monde l'homosexualité est toujours punie alhamdullah Sénégal ci la bok té Sénégal du ci génn illa yawm qiyam li ndokkel la bu communauté LGBT di ndokkelé wali sek ci travers ci Twitter diko jaajeufal diko bégué ci fit bu mu am malgré que ñu koy saga diko xass ci feussal sen ay couleurs imposer ko Sénégal yi and ak ñom défilendo ak ñom sen ay bëgg bëgg lutax ma tuddu drapeau bi dafa am alquran bu ñu jël défar ko ci drapeau bi tuddé alquran bi le noble coran arc-en-ciel drapeau exact bu goor jigen lañ ci def ci bir alquran bi dama nek di fo sama mbokk adama momako jox pour ma gessu ko ko imam job won ko mbolo bi may fo di xol ne xama jël yenn ayat yi nga xamé da fay wax ci ashabul lut ci suratu araf aya 80 ba 84 surtout hout surat yoyep makoy jël ben par ben di xol aya yoyu nas bi ci lughatul arabiyya laluñu ko waye traduction française bi soppi nañ ko manam le sens dafa delu ci jangale bobu Ludovic waxone ne goor jigen aramul ci islam et il défend que sodom ak gomor bu alquran tuddu te bible tuddu ko yalla alagu len ndax dañu nek ay goor jigen waye fene alak parce ndon violer ay gan li moy position wu imam Ludovic Zaïk ak yenen a'imma yi xamé dañoo bok ci kurelam li lu grave la lu grave la ñuy attaquer l'islam dans ses symboles ndax buñu faté ni islam mën na wax ni ñett kessé moy l'islam ñett yi moy pilier l'islam bi ci ñëk moy alquran buñ ko commencé attaquer di am projet effacer yenn aya projet changer yenn aya projet réécrire le Coran, projet infiltrer le sens du Coran, mais qu'on commence à yakal Coran. Te projet bobu yamun ci ñu ngi attaquer wala dara yi pour bañ nit yi mokal al Coran. Projet bu andando la. Ñu jigi ci al Coran attaquer yeen ci Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bëgg ko duggal dans le programme de banalisation. Bëgg nañ théâtre, caricature, film, yépp dañ commencer di jouer ay film fi ba 2100 parce que ñom ci 100 ans lañuy xex. No lañ defoon église bi. Fi ba 100 ans dañu liggéey ci bëgg xoti xormal ci Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam diko caricaturer diko fonto ak diko toutil ba julti duñ ko nawati waye ñettal bo moy julti il faut ñu amuser len fowé len ba duñ talati sen diiné duñ talati sen islam isa ma ta dafa melni ma ngi ci waxtu bi ma ngi tuddi jéggelu ci xawa bu del bi yalla defal tawfiq defal ñu taysir